xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diakhaté da ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati ne yi ngaañ daal di koy jëmale ci CENTIF cellule nationale de traitement des informations financières si li ni mel kii di Moustapha Diakhaté ne en réalité ki nga xam ne moom lañ jël daal di koy tabb ngir mu daal di jiite CENTIF te muy uyoo ci turu Ahmadou Bamba Sy ne kookee ay élément waa parti bi di Pastef la te ne li ni mel moom moo sabab waa CENTIF di singli ñi nga xam ne dañoo daal di nekk ci opposition bi di wax que ne ñooñu kese ñoom ñoo daal di luubal alalu askan wi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne CENTIF sax du akub structure étatique bu libre ndax ne dañ koo daal di rattaché ci ministère des finances te ne li ni mel moom moo sabab waa CENTIF di singli ñu nekkoon ci régime président Macky Sall te ñooñee di leen tëj lu ñoom kese kàddu yooyu nag kookee di Moustapha Diakhaté daal di yëkkati képp ku ci amal akub njàngat di nga gis que ne kàddu yooyee xaajul bay dëppoog lu am ndax même bu fekkee ne CENTIF dañ koo daal di rattaché ci ministre des finances et du budget ci réewu Sénégal li ni mel tekkiwul que ne du akub structure étatique bu indépendant te luy firndeel kàddu yi ñu yëkkati moom mooy que ne fonctionnement bu CENTIF day firnde que ne CENTIF mënta singili kenn ci réewu Sénégal te liy firndeel kàddu yooyu moom mooy que ne bépp banque bu daal di nekk ci réewu Sénégal avant muy daal di ibbi bankam day daal di signer ay convention moom ak état bu Sénégal te daa bokk ci clause convention yooyee moom mooy que ne banque yi seen wàllu boobu dañuy daal di d'accord ñoom ak état bu Sénégal que ne bu fekkee ne daa am nit ku daal di ñëw seen banque daal di fay déposer xaalis bu takkoo takku te amul benn pièce justificatif banque bi day daal di signaler waa CENTIF que ne am na koo xam ne daal di nay jël xaalis bu takkoo takku daal di koy déposer ci seen banque te li ni mel moom mooy sabab bu waa CENTIF jotee information boobee ñu tàmbale amal ay enquête jëmale ko ci turu ki nga xam ne moom la leen banque bi daal di signaler donc CENTIF mun nañoo daal di wax que ne akub structure étatique la buñ jël daal di koy rattaché ci ministère des finances et du budget ci réewu Sénégal waaye nag li ni mel teewul mu daal di nekk akub structure étatique bu libre indépendant boo xam ne balaa mu tàmbale di amal ay enquête jëmale ko ci akub jëmmu nit ci réewu Sénégal day fekk ne banque yi ci wàllu boppam ñoom ñoo koy daal di signaler que ne kookee dafa amal ay transactions yu suspect bu ko defee ñoom ñu soog a tàmbale di ibbi seen enquête donc kàddu yi nga xam ne moom la kookee di Moustapha Diakhaté yëkkatiwaat lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.